asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata fukki fan ak benn ci jumaada saani yi muy weeru maamu koor di juróom-benneelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak benn bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub talaata bi li ñu ciy teewti rek wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. ñaanuk bis bi: yow sama boroom, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawaraw jahannam. allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. aaya bis bi: sunu boroom wax na ci alquran ne bér na ne wàccee nañu ci yow yonent bi ay màndarga yu leer naññi yuy dëggal sa boote, yoo xam ne kenn du leen weddi lu dul saay-saay si. suratul baqara aaya juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent. ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون. صدق الله العظيم. xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, neexal leen seen xeetu gémmiñ ci socc, ndax gémmiñ mooy yoon wi alquran di jaar. xadis bi al-Bayhaqi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tayyibu afwahakum bis-siwaaki fa innaha turuqul quran. rawaahu al-Bayhaqi. waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h58, juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h22, benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. takkusaan 16h22, ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. timis 18h39, juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. gee 19h50, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h13, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. di so 18h35, juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amiin.